asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu mel ne tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi ci koor gi waaye tey di fukki fan ak juróom-ñett tey nag ku nekk xam ne samedi gi waa kër maam Saliou Fall jóge ba Daaru Xafoor waaye nag tey ñu taxaw ak tey Serigne Abdou Lahad moom Serigne Modou Maam Fall moom maam Saliou Fall ñu taxaw ak mbooleem njaboot géeg yëpp rek xam naa dañ koy jox ay kaddu rek moo leeralal ñu liggéey bi waaye lenn ci jëf ji ndax it nag ñu xam ne weeru koor wi weeru Cheikh Ibra la waxtu wi ñu koy defee jamono yi yëpp nag waaye tey ci samedi bu nekk waa kër maam Saliou Fall di indi seen i ndogu tey di ko jébbal sëñ Mountakha Bachir kon xam naa dañuy jox sëñ Abdou Lahad kaddu gi rek mu leeralal ñu sababu liggéey bi ak nan la demee. ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Touba bu baax a baax te di ko delloo njukkal di sant Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides suñu borom yàggal ko fi defar ko ak mboolem njabootug Cheikhul Khadim noonu it la ñu koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ko ñaanal Serigne Assane Fall Modou Maam di xalifab maam Saliou Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootug maam Saliou Fall di wax ni Serigne bi waa académie Minan ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ni maa ngi taxaw ak Serigne Modou Anta Fall mi nga xam ne mooy jëruñu liggéey bi ca Daaru Xafoor ci ndogu yi ci Serigne Assane Fall teg ko ci loxoom
muy sëñ Mour Antam sëñ Abdou Fall moom maam Sali Fall ak sëriñ Cheikh Ñang moom sëñ Mour Ñang moom sëriñ Taïba Ñang ñu ànd ak moom mii mu jiite ñu taxawal liggéey bi nga xam ne mooy ndogu yi nga xam ni moom lañ fi fekkoon ci jamono Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni ndogu yi kat cosaan la ca sëñ Cheikhul Khadim la bàyyi ko woon tabbi ci Cheikh Ibrahima Fall ak rakam ja di maam Sali Fall loolee ñu di ko dundal ba fii ndogu yi nag dañoo ñëw fekk ko fi ndax ni ma koy faral di waxee rek ñun moom dañuy yokk waaye sosuñu fi dara lépp lu fi mat a sos si lu baax suñu wéy jur yi fi jiwtoo suñu maam ya sosoon nañ ko bàyyil ñu ko fi waaye nag dañu ko yokkul yaa wàññi biñ ñëwee fas nañu yéene di ci sos rek di ko yokk loolu moom lañ fi nekkee ndogu yi ci suñu wéy jur yi lañ ko daan def ñu koy def weer wu ne bu weeru ndogu koor gi teroo ñu di ko dundal di ko def ba fii ju toll Serigne Assane Fall bi nga xam ne tey mooy sët bi njëkk a toog si toogaay maam Sali Fall ànd ak rakam yi ñu di ko def ak mboolem taalibe yi ak seexi Serigne Sali yëpp ñuy def bis bi gaaw bu jot ñu daje sa Daaru Xafoor di def ndogu yi nag macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ndax la ca war lépp taalibe yi ña ngi koy def ak njabootu Serigne Saliou ci ñor leen lool nag boolewuñ ko ak dara di ko dundal li nga xam ne na ko waajur doon defee ànd ak sellal ak yar bu ma sëkk di togg ay ndogu di ko indil seexul xadim di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ñu yàgg ko fee fekk ndax ndogu moom daa mënut a ñàkk ci ab Baay Faal ndax lu toll ne weeru koor ku ko attana toog di waxtu añ jotee nga añ su waxtu reer jotee waxtu ndékki jotee nga ndékki soo mënee dam naan kon am lu dox sa digganteeg loolu la te dox sa digganteeg loolu mooy ndigal li nga xam ne bàyyi ko ne Cheikhul Khadim tabbi Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor wii ñu di ko teral ba weer wi jeex loolee ca la ñu nekk fas yéene ko di ko def ba weeru koor wi jeex incha allah waaw ñu ngi sant yàlla bu baax it nag ndax wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo lool taalibe yi nga xam ne kat ñoom lañ ko seqal ñu koy def seen yéene kawe na lool ndax ndogu yu ñëw lim bi dana yokk boo xam ne jéggi na dayoo fii nii mënuñoo xam nombre bi fan lay toll ndax waxtu wu jot yéene jiñ ciy demee ak pasteef yi jéggi na dayoo sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Mour Anta taxawaay bu mën sëkk waaw taxawaay bu mën sëkk li nga xamante ne bii noonu la ko sëñ bi daal tegee ci loxoom matal na ko sëkk moom it ñu ngi koy ñaan mu yàgg koo taxaw ànd koog magam ji Serigne Assane Fall ñu ngi ko koy ñaanal baax a baax waaye daal wax dëgg yàlla lii moom liggéey la boo xam ne ànd nañ jëg teg mbégte ànd jëg mbégte lool ndax liggéeyal Seexul Xaadim rek moo fi nekk kon loolu ñu ngi ñaan yàlla waxtu wu nekk suñu borom dañu ko man loo ba saa suñu xëyee rek duñu am lenn lu ñuy def lu ndigal lu bàyyi kuy ko Seexul Xaadim tabbi ko Serigne Saliou ñu di ko liggéey ñu ko jëfe rek loolu mooy suñu bànneex mooy suñu mbégte mooy suñu njëriñul àdduna mooy suñu njëriñul alaxira ñi ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi rahmaani rahim barke maam Saliou barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñun dañu ngi sant yàlla bu baax di sant yonente bi di sant maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor di sant njabootu maam Saliou gépp nag maanaam la ko dalee ci sëñ Mut Saliou ba ci sëriñ Assane mi nga xamante ne mooy sët bi njëkk a toogaayu maam Saliou ñu sant nañ bu baax ndax ku yokkul yaa wàññi taalibe yi jàmbaar lañ laxasaayu nañ lépp loo xamante ne bëgg-bëggam sëriñ bee ñu ngi ci xëy suba ñu ngi ci xëy ngoon kon nag li ñuy ñaan daal ñaanal fi yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha yàggal fi sëriñ Assane yàggal fi suñu jëwriñ yi ñu àndal muy sëñ Modou Anta Fall mi nga xamante ne mën na jëwriñ ndax jëwriñam gi ko tàmbale ko ci sëriñ Assane mii ci ay baayam la ko tàmbale woon ba ci sëriñ Assane mii ndax mënoon naa toog am na ñu mu yebal waaye dafay laxasaayu ànd ak ñun liggéey bi kon ba ñëw ba jébbal ko sëriñ bi mu ñaanal nu daal di dellu kon sëriñ Assane it noo ngi koy ñaanal Fall mu yàgg fi ñaanal njaboot ak maam Saliou gépp di ñaanal njaboot ak sëriñ Taïba ndax liggéey bi rafet na taaru na ndax moom Baye Fall lii rek la ñu am liggéeyal sëriñ bi ne ay ca ñu jóg rek ndax ñun ci ndigal rek la ñuy wéy kon ñoo ngi soññaat bokki taalibe yëpp fop taalibe mën a ne muy góor muy jigéen nanu laxasaayu waat te xam ne ndigal rek moom mooy sunu mbir ndax ki nga xamante ne amul lu dul sëriñ bi saa bu ñu xëyee daal nañuy xëy ñu jàpp ne danañ xëyee ndigal bu ñu tëddee nan jàpp ne danañ fanaanoo ndigal waaw kon nag yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi am ci li ndigal ngërëmal sëriñ bi bu baax a baax yàlla nañ ko sëriñ bi defal bu fa ko suñu barke sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra barke Maam Saliou sant nañ bu baax a baax nag jërëjëf ndaw jërë ngeen jëf mu mel ni kon liñ leen jëlal tey fii yëpp rek ci kër sëriñ Touba gi mooy ndogu yi nga xam ne tey di fukki fan ak juróom ñett ci weeru koor mu mel ne nag wax nañ ko sànq gis nañ fi waa kër Maam Saliou Fall gi ñu indi fi seen i ndogu mu mel ne ñoom samedi bu nekk ni ko waa kër Serigne Amdi Khady Fall di indee ajjuma bu nekk waaye ñoom samedi bu nekk dañ koy indee noonu loolu nag dégg ngeen kaddu yi fi jub muy kaddu yi mbégta ak kaddu yi cant mu mel ni cant googa nag ca kaw la woon ndax Cheikh Ibra nañ bàyyi xel ne bu ko Sëriñ Tuubaa masaana woolu day bég ba neexal ki nga xam ne moom lañ yónni Sëriñ Ibnu Amar nee na ci njaareem damaa toog ba yàgg Sëriñ Tuubaa woolu ma ne ma Ibnu ma ne ko Mbàkke mu ne ma demal wooli ma Ibra Fall Sëriñ Ibnu nee na ma bég ñaari mbégte
benn bi mooy xam naa ne mag ñi fi nekk Sëñ Tuubaa yónni leen moo leen fi bàyyi ñaareel ba it mooy Cheikh Ibra Fall ku dem ne ko kaay yu Sëñ Bamba dana la neexal ba at mooma dootoo ca manqué nee na nag ma boole ñaari mbégte yooyu samp sama xel nee na keroog maa ngi fekk Cheikh Ibra Fall toog jublu penku nee na ma ñëw ba ci naw ne ko Fall kaay yu Sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall keroog daa fuddu nee na doom imnu nga ne lan ma ne ko Fall kaay yu Sëñ Bamba mu ne doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko neexal leen imnu suñ imnu nee na ñu may jàll alal ji ak addiye ji nee na ba kër ji bëri nee na Cheikh Ibra Fall jug jàpp nee na jug mbooloo mi topp di tudd yàlla nee na Cheikh Ibra Fall di dox ba yàgg xol ba nammaat kaay yu Sëñ Bamba mu ne tekk ne doom ana imnu suñ imnu nee na booba maa nga ca ginnaaw mbooloo ma nag nee na ñu dem jëli ma ba ma ñëw ci wetu Cheikh Ibra Fall mu ne doom imnu nga ne lan ma ne ko Fall kaay yu Sëñ Bamba mu ne doom yaaram mbay dégg naa tur woo xam ne góor gu ko dégg war ngaa yeesal sam njàpp nee na daal di jàpp dañ naa doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko neexal leen imnu suñ imnu nee na ñu may neexal ba kër ji bëri Cheikh Ibra Fall doxaat nee na mbooloo mi topp ko nee na waxtu wi ñuy demee nag bay bëgg a dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi nag la Cheikh Ibra Fall ne tekk ne doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko doom kaay wi Sëñ Bamba day jàpp tuut na ci waaye sangu farataa ci waroon ndax bànneex bi muy def ci man benn bànneex ñaareelu ko kon koo xam ne tey turu Sëñ Bamba ak kaayu Sëñ Bamba nee na bànneex bi muy def ci moom benn bànneex ñaareelu ko loolu nag moo wàcc tey ba ci njabootu Cheikh Ibra Fall gis nga ndog yiñ fi indi seen i addiya ak seen u ñàkk la ñuy génne di ko joxe boole koog mbégte ak kontante kon loola ca kaw la woon ñooy santati borom Tuubaa bu baax a baax waaye di yeesal ak jaayante ca murit bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni nag ñi ngi jub bisub ñaar fukki fan bis booba nag na gaa yi xam ne képp kuñ nangul ci yoon wi bis boobaa tax ñu nangul la ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra Fall yaare yi pexe Baye Moussa Ka ko wax ñu ngi ciy jub di ñaan sëriñ bi yeggale ñu ci jàmm di santaat bu baax a baax di ziare Sëriñ Asan waaye mboolem murid yi nga xam ne ñooy bàyyi xel yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisimilahi rahmaani rahim barke maam Saliou barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñun de ñu ngi sant yàlla bu baax di sant yonente bi di sant maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor di sant njaboot ak maam Saliou gépp nag maanaam la ko dalee ci sëñ Mut Saliou ba ci sëriñ Assane mi nga xamante ne mooy sët bi njëkk a toogaayu maam Saliou ñu sant nañ bu baax ndax ku yokkut yaa wàññi taalibe yi jàmbaar lañ laxasaayu nañ lépp loo xamante ne bëgg-bëggam sëriñ bi ñu ngi ci xëy suba ñu ngi ci xëy ngoon kon nag li ñuy ñaan daal ñaanal fi yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha yàggal fi sëriñ Assane yàggal fi suñu jëwriñ yi ñu àndal muy sëñ Modou Anta Fall mi nga xamante ne mën na jëwriñ ndax jëwriñam yi nga tàmbale ko ci sëñ Assane mii ci ay baayam la ko tàmbale woon ba ci sëriñ Assane mii ndax mënoon naa toog am na ñu mu yebal waaye dafay laxasaayu ànd ak ñun liggéey bi kon ba ñëw ba jébbal ko sëriñ bi mu ñaanal nu daal di dellu kon sëriñ Assane it noo ngi koy ñaanal Fall mu yàgg fi ñaanal njaboot ak maam Saliou gépp di ñaanal njaboot ak sëñ Taïba ndax liggéey bi rafet na taaru na ndax moom Baye Fall lii rek la ñu am liggéeyal sëriñ bi ne ay ca ñu jóg rek ndax ñun ci ndigal rek la ñuy wéy kon ñoo ngi soññaat bokki taalibe yëpp fop taalibe mën a ne ngay góor muy jigéen nanu laxasaay waat te xam ne ndigal rek moom mooy sunu mbir ndax ki nga xamante ne amul lu dul sëriñ bi saa bu ñu xëyee daal nañuy xëy ñu jàpp ne danañ xëyee ndigal bu ñu tëdd nañ jàpp ne danañ fanaanoo ndigal waaw kon nag yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi am ci li ndigal ngërëmal sëriñ bi bu baax a baax a baax yàlla nañ ko sëriñ bi defal bu fa ko barke sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra barke maam Saliou sant nañ bu baax a baax nag jërëjëf ndaw jërë ngeen jëf mu mel ni kon liñ leen jëlal tey fii yëpp rek ci kër sëriñ Touba gi mooy ndogu yi nga xam ne tey di fukki fan ak juróom ñette ci weeru koor mu mel ne nag wax nañ ko sànq gis nañ fi waa kër maam Saliou Fall gi ñu indi fi seen i ndogu mu mel ne ñoom samedi bu nekk ni ko waa kër Serigne Amdi Khady Fall di indee ajjuma bu nekk waaye ñoom samedi bu nekk dañ koy indee noonu loolu nag dégg ngeen kaddu yi fi jub muy kaddu yi mbégta ak kaddu yi cant mu mel ni cant googa nag ca kaw la woon ndax Cheikh Ibra nañ bàyyi xel ne bu ko Sëñ Tuubaa masaana woolu day bég ba neexal ki nga xam ne moom lañ yónni Sëñ Ibnu Amar nee na ci njaarim damaa toog ba yàgg Sëñ Tuubaa woolu ma ne ma Ibnu ma ne ko Mbàkke mu ne ma demal wooli ma Ibra Fall Sëñ Ibnu nee na ma bég ñaari mbégte benn bi mooy xam naa ne mag ñi fi nekk Sëñ Tuubaa yónni leen moo leen fi bàyyi ñaareel ba it mooy Cheikh Ibra Fall ku dem ne ko kaay yu Sëñ Bamba dana la neexal ba at mooma dootoo ca manqué nee na nag ma boole ñaari mbégte yooyu samp sama xel nee na keroog maa ngi fekk Cheikh Ibra Fall toog jublu penku nee na ma ñëw ba ci naw ne ko Fall kaay yu Sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall keroog daa fuddu
nee na doom imnu nga ne lan mu ne ko faal kaay wi sëñ Bamba mu ne doom yaara mbay mu ne ko faal mu ne ko neexal leen imnu suñ imnu nee na ñu may jàll alal ji ak addiye ji nee na ba kër ji bëri nee na Cheikh Ibra Fall jug jàpp nee na jug mbooloo mi topp di tudd yàlla nee na Cheikh Ibra Fall di dox ba yàgg xol ba nammaat kaay wi sëñ Bamba mu ne tekk ne doom ana imnu suñ imnu nee na booba maa nga ca ginnaaw mbooloo ma nag nee na ñu dem jëli ma ba ma ñëw ci wetu Cheikh Ibra Fall mu ne doom imnu nga ne lan ma ne ko Fall kaay wi sëñ Bamba mu ne doom yaaram mbay dégg naa tur woo xam ne góor gu ko dégg war ngaa yeesal sam njàpp nee na daal di jàpp dañ naa doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko neexal leen imnu suñ imnu nee na ñu may neexal ba kër ji bëri Cheikh Ibra Fall doxaat nee na mbooloo mi topp ko nee na waxtu wi ñuy demee nag bay bëgg a dugg ci kër Sëñ Tuubaa gi nag la Cheikh Ibra Fall ne tekk ne doom yaaram mbay mu ne ko Fall mu ne ko doom kaay wi sëñ Bamba day jàpp tuut na ci waaye sangu farataa ci waroon ndax bànneex bi muy def ci man benn bànneex ñaareelu ko kon koo xam ne tey turu sëñ Bamba ak kaayu sëñ Bamba nee na bànneex bi muy def ci moom benn bànneex ñaareelu ko loolu nag moo wàcc tey ba ci njabootu Cheikh Ibra Fall gis nga ndog yiñ fi indi seen i addiya ak seenu ñàq la ñuy génne di ko joxe boole koog mbégte ak kontante kon loola ca kaw la woon ñooy santati borom Tuubaa bu baax a baax waaye di yeesal ak jaayante ca murit bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni nag ñi ngi jub bisub ñaar fukki fan bis booba nag na gaa yi xam ne képp ku nangul ci yoon wi bis boobaa tax ñu nangul la ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra Fall yaare yi pexe Baye Moussa Ka ko wax ñu ngi ciy jub di ñaan sëriñ bi yeggale ñu ci jàmm di santaat bu baax a baax di ziare Sëriñ Asan waaye mboolem murid yi nga xam ne ñooy bàyyi xel yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. da nga gis nit koo xam ne day denc milliard te boo dëkkoon ak moom weer doyal ci moom dootoo ko bëgg a teg bët ndax na muy gonfaleek ndax na muy gonfaleek na muy soofeek di la woon boppam di wane yoo xam ne maa ngi leen di siyaare bu baax a baax ñëpp atis ni nga li bari coow ci yoon wi lool de muy Baay Faal yi andi nga ñoo xam fi nekk nii de ren ji daanañ rakkaaju de waaye ren ji de ahlu Baay Faal danoo am seen rakkaaju bopp goo xam bokkaliwuñ ko kenn ndax dafa am loo xamante ni bët mësu koo gis xel mësu koo daj xoolit lu mu rëy maanaam daw ci egg muy loo xamante ni man démb toog naa ba mujj xamatuma fan laa nekk tëdd mënuma tëdd ma jóg di xalaataat ndax yenn yi dama yaakaar ne waxuma la kullu Baay Faal waaye benn xeet woowu ñuy wax Kawsara Faal bii nii Kawsara Faal bii waa ahlu Kawsara Faal ñii ñëpp suñu téyewoon seen loxo waccee leen ak ndogu ñoom raw nañ te kenn duut leen dab parce que lii kenn mënta xam lii ñaata ganaar lañ ñaata bool la ak lii moo tax man danaa ci def ab laaj par la force danaa ci defub laaj te bëgg naa ñu tontu ma ci. waaw Otis laaj bi ma bëgg a laaj te di ko laaj képp koo xamante ni ab Baay Faal nga maa ngi leen di laaj ahlu Kawsara Faal kii seen kilifa di Sëriñ Amdi Xadi Faal ndax moom day doomi maam Cheikh Ibrahima Fall wala sëtam la maa ngi laajit Sëriñ Amdi Xadi Faal kan lañ ko tudde sëñ Modou Moustapha Fall moom Cheikh Ibrahima Fall wala sëñ Modou Moustapha moom sëñ Bamba maa ngi leen di laajit Sëriñ Amdi Xadi Faal mii ndax bu weeru koor jotee ña demoon barsàq yàlla du ko yebal ci ñoom ñu dikk toggale koy ndogg ba weeru koor wi jeex ñu dellu maa ngi koy laajit yéen ahlu Baay Faal yépp nag ndax ganaar yi àdduna la
am yàlla da koo jagleel ay ganaari boppam yoo xam bu weeru koor jotee mu sottil ko ndax man lii mënuma gëm ne mën naa génne ci pulaaya ay nit man koo lottal man koo defar ba mu set sell baaxe nii te li ci gën a bool boo xool dañ koo duy ba nga xam benn ganaar xajatu ci kon lii am na lu ci rax loo xamante yëfi baatin la loolu question la boo xam maa ngi koy laaj képp koo xam ne sopp nga Cheikh Ibra képp koo xamante ni Baay Faal nga man Baye Mbacke Madina Lo taalibi Serigne Souhaïbou laaj bii maa ko laaj lillahi wa rasuli ñu tàggante ma ci jëmm ju kiimaani ji yoo xam at mu ne day kiimaane waaye kii man jàpp ma ne yëfi àddina lay jëfandikoo mbooloo mi Pastef bii xool bu nangu bii am na lu ci rax. mbaar ja Maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor Serigne Cheikh Niang mu Serigne Modou Niang mu Serigne Taïba Niang duñu xamal kat ne liggéey bii dañ cay roy seen waajur yu baax ya ak seen maam yu baax yi nga xam ne dañoo jëloon seen lépp jébbal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. ak mu ne baaxoo nañu di ko jëlee fii ci kër Maam Saliou Fall di ko yóbbu fee ca kër Serigne Touba ba ca di ko yóbbu Cheikh Mamadou Mountakha liggéey bi nag liggéey ndogu la ñu ngi ci di roy sunu maam di roy sunu waajur ya ndax liggéey bi Maam Saliou Fall ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko àndoon ak Serigne Taïba Niang daa ko liggéey muy liggéey yu sell ñu daa ko bawoo fii daa ko yóbbu mbooleem njaboot ak Serigne Touba gi fi nekkoon dale ko ci Serigne Fallilou ba ci Cheikh Abdoul Ahad ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii fi ne ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi liggéey bi boobu ba nëgëni nag na ko mag ñi daa defee rek noonu rek lañ koy defee waaw ñun ñëpp mboolem njaboot ak Serigne Taïba Niang ngi daal ñu ngi laxasaayu ci ndigalul Serigne Cheikh Niang mi nga xamante ne mooy xalifab Serigne Taïba ak Serigne Mor Ndaak Niang mi nga xamante ne Serigne Taïba moo ko defoon jëwrin ñu ànd ko mboolem sëti Serigne Taïba yi nga xamante ne ñun ñëpp kenn ku ne ñu ngi laxasaayu. Serigne Cheikh Niang mu Serigne Modou Niang mu Serigne Taïba Niang di ñu fàttaliwaat ne liggéeyum ndogu yi kat ndigal la woon lu jógee ci ku tedd ki Serigne Touba wàccoon ci jàmbaar ja Maam Cheikh Ibrahima Fall. liggéey bi nag dafa doon loo xamante ne rek ndigal la loo xamante ne ci Serigne Touba la bàyyi ko woon ñëw ci Maam Cheikh Ibrahima Fall ndax weer daa teru mu ne ko damay koor gi day jub mu ne ko suba damay am gan te gan googee may am na bëggoon nga berndeel ma ko
ndekete booba ñu xamut ak dégg nag xaw dafa woon ne gan gu yor yi bagage yi ñëw la ndek weer wii le moo tax weer wi saa bu ñëwee képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo Fall mbaa nga di Baye Fall mbaa Baye Fall ñor la yaa ngi takk sax laxasaay. ba tey Serigne Cheikh Niang di xamle ne kat sant na bu baax taalibe yi nga xam ne kat saa bu Serigne bi wootee ñu jaayante andi seenu ñaq te lañ fay andi kat lu leen lew doom la. donc yi nga xamante ne ñooy liggéey bi di ko indi seenu ñaq la wu leen lew doom yalwaa nu ko majjaalu nu ko doon ko liggéey muy lu leen lew ñu jox ko Serigne bi kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal fi Serigne Assane mi nga xamante ne moo fi Cheikh moo fi maam Saliou Fall di ko ñaan aw fanam gudd mu yàgg noo digal nu yàgg ànd ak moom yàggal fi Serigne Cheikh mi nga xamante ne mooy jëwriñu Serigne Taïba ak mboolem njabootu Serigne Taïba gi ndax ñun ñëpp si la seen taxawaay rafet muy góor ñi muy jigéen ñi kenn ku ci ne la war yaa nga ca kon yàlla na ñu ngi ñaan daal sunu borom yàlla di ñaan yàlla na yàgg. la ilaha illallah la ilaha illallah Fall maam Saliou doo dem bano doonu reeru Fall dun la reer Fall maam Saliou doo dem bano li du neen Fall yàlla la Fall bu doon nin Fall du sore li du neen Fall yàlla la Fall Fall bu doon nin Fall du sore. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. sant Baye Cheikh di ko ñaanal mu dund 111 ans sans ordonnance fa tubaarakàllaa di bëgg soxna si ñoom rek caat ku yónni yoon ak sëñ bi ki mu jëwul kër gi rek bëggul kenn xiif bëggul kenn mar soxna si lay doon ñu koy ñaanal kaala ga ca màkk mu jëli amiin ci dooley maam Saliou mën na ko am na ko Baye Cheikh nag moom sama bésu bopp la moom su ma ko wàccee kenn sama bëgg-bëgg dama koy ñaanal rek mën koo tëgg ba moom fukki at ak ñett dooley maam Saliou yàlla na yàgg ci suñu kanam dooley maam Cheikh Ibrahima barakallah di leen ñaanal yéen ngeen yàgg baax la ilaha illallah la ilaha illallah yàgg baax la ilaha illallah doonu réer Faal du la réer Cheikh Ibra begum jaam ñépp yawa mbalooy Faal yarmande Cheikh Ibra aja jaam ñépp fa joo ba mel ñun ñaaw la ndamoon Cheikh Ibra jago fay see de baroom Amadou Fall Sayer Njaay Birane te kuma ca ngaay bay naarub dëgën Fall coow li Cheikh Ibra ma far ba Yaasim Daawur mi ci mbul ñu ne coow li Cheikh Ibra ñuy ñaanal Cheikh Ibra ak Maam Saliou asalaamaaleykum yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi man Serigne Modou Fall la jàmm maa ngi leen di ziar bu baax te leen wax ne photo bi képp ku ko partagé yàlla na nga dund téeméer at ak juróom fukk te képp ku koy partagé bala nga ko partagé na nga wax Serigne Cheikh Jëmm Fall yàlla na fi yàgg lool te wér képp ku ko wax partagé ko yàlla na nga dund téeméer at ak juróom fukk te ànd ak wér barke maam Seera Fall Lamp